Muhammad Rasulullah dañalna aduna taji gilli men sendi jiidunoɓe bonni endam yo dañal funti ewɓe do wasorima ruti wayni basto bonni endam la ilaha Danya teilabe, danya bandira, danya sorung si mama, basa teilabe, ma tei bandirabe. Enja benjilo yo, koda tanjo jaudi, mo benja kori. Becu da balema, njeda balema, ben koy ngonarimbe. Oy la ramye li banna mali kundo jana wariye sigi dena ala yena mayena la mamada rasora la yena la ye la ila ye la ila la ila la biye la ila dañal na duna taji gilimen sendi jiidunoɓe bonni endam yo dañal funti ewɓe Danjo wasorima ruti wayni bato bonni endam anta dañi wallo miskinebe dunu yañi baki antanta ala nantoy gole mada dunu yañi baki nantoy gole ma nantoy jomirawo duniya ñi baake ko Allah do kata ko Allah yittete ko kanko faabo toyen atugaaji men Allah feccunodi gila en garani ndenon gareti no den dentinen berte men julene jomirawo la ilaha illallah Wola ramyeli banna Wola ramyeli banna O motalel ko yeli banna Be jawti el ko yeli banna Sama ta boja yeli banna Aram tegel yeli banna Gida bolle ko yeli banna Karjatali el ko yeli banna Panu cheku nyang ko yeli banna Wola ram yeli banna Woyo ginam ko yeli banna Woyo bandam ko yeli banna Anna bayeli ba Mali kundo Jana wadi Sigi dena Manjira kitema an kadawul da Allah anta yeyo hospital ya bele libe dum ko gole Allah ya bele libe bawana ko emwe dum ko gole Allah denon gareti no den dentinen berde men julene jomirawo la ilaha illallah Jumana beyeli bana Jumana beyeli bana Wola ram yeli bana
Fatumba yeli bana Gamajina be yeli bana Lera bana be yeli bana Gedena be yeli bana Man suma la tooña te wama yedama ñoo bokk ndey ak baay Adama ak Awa Ines mala tooña te wama yedama ñoo bokk ndey ak baay Adama ak Awa ñoo bokk ndey ak baay Adama ak Awa ke ñoo gi benn la ñoo bokk ndey ak baay Adama ak Awa kon meen gi benn la ñoo bokk ndey ak baay Adama ak Awa ñoo bokk sunuy maam te demba ñoom la woon tey jii de ñun la fii ëllëg gi sunuy doom man suma la giseere soo ma seeneere ñu àndandoo ñu boolo ndax yàlla yaana anna ba yeeli ba maali kundo Sénégal jana waaliye siigi deen